J'ai pas l'habitude de parler de manière virtuelle quand il s'agit de mon pays. Les appels au dialogue du président Macky Sall se suivent et se ressemblent. Bien évidemment. amuma jot di wax ci lu amul fulla jëmee ci sama réew waaye woote waxtaanu président bile woote bi dëggu lalu ko ndax ba ñu ko laajee sax datu 28 mai lu mu koy fàttali moom fàtte woon na ni sax date bi lu mu wund te moom moo ko fi tànnoon ndax yéen a ngi fàttaliku ci yan anam la ñu amalee woon lii di dialogue bile ci waxtu boobu sax man maa nekkoon coordonnateur opposition sénégalaise bile jaareele ko ci bànqaas bi di Manko Wattu Sénégal te ci temps yooyu la grand parti daa mës bañ dialogue bi le ndax xam nañu ni loxo bi ñu njiit réew mi tàllal du lu dëggu li moo tax ñu lànk li ni mel waruñoo am jot di fowee askan wi ci seen coono wala lu mu mën a doon li moo tax ñu bañ bokk ci dialogue bi ak gouvernement bi tey ñu ngi wax dialogue ci pétrole ak gaz bi ngir ñu mën a waxtaan ci li ni mel faaw njiitu réew mi def li nga xam ne moo war maanaam génn rapport bi nga xam ne inspection générale d'État moom la ko jox te defee woon ko ci Petro-Tim te rakkam ji di Aliou Sall laale ci bu baax. Tour à tour, nous avons systématiquement refusé toute perspective de dialogue avec le gouvernement.